mbokk ñi seetaan si Galsen Celebrity dal leen ak jàmm dañ koy doore nag li si gën a fës ndiki tey jii nii si talaata ji acom ñetti fan si weeru janvier si atum 2023 ak ay journaux yu bare yi nga xamante ni ñoom ñëpp tey diggante nañu ak ñun si li gën a fës si xibaar yi rawatina ak journal bi di li quotidien le témoin yéenekaay L'Oreille du compte l'info yéenekaay Sud Quotidien Libération Les Échos 24 heures Rewmi Le Soleil suñu làmbu basi Direct News ñoom ñëpp daanaka tey jii nag ñu fas yéene ñëw ak ñun li si gën a fës si boppu yéenekaay yi dañ koy rek doore ak journal bi nga xamante ne rek moom moo di La Tribune Quotidien La Tribune nag dañuy ñëw ak moom si li nga xam rek moom moo di troisième mandat ne ak le rapport Cour des comptes bi nga xam rek kii di njiiti réew mi Macky Sall moom daanaka mu ngi rek daal di ut borox ndoll ngir rek mun a aar wala sàmm sax ñi nga xamante rek ñoom ñoo di ñi def ñaawteef yooyee ci wàllum rapport ak Cour des comptes Tribune nag ni mu ko daal di bindee rek mooy quand Macky cherche à couvrir les voleurs maanaam si jamono joo xamante rek kii di njiiti réew mi moom mu ngi rek daal di xool ndaka lay war a mën a def ngir mën a sàmm ñi nga xamante rek ñoom ñoo daal di laale si boobule mbir ba tax na sax kii di Amadou Ba moom mu ngay rek gumba ak tëxlu si li nga xamante rek moom moo di si wàllum ak question d'actualité bi nga xamante ni kii di Guy Marius Sagna ak ki nga xamante rek moom moo di kii di Aminata Touré daal nañ ko doon jagleel kii di njiitalu assemblée nationale ngir rek ñu demaat foofee ñu ngal wàllum question d'actualité jëmale ko nag si li nga xamante ne rek moom moo di si li xewoon si wàllum rapport Cour des comptes beneen ponk nag bi ñu fekk si journal bi di La Tribune bokk na nag si li nga xamante rek moom moo di mbirum conseil ak constitutionnel bi nga xamante ni moom tamit daal nañ koy saisir ngir rek mu daal di def liggéey jëmale ko nag si mbir moomee nga xamante rek moom moo am si wàllum rapport ak Cour des comptes dañuy dem foofu dem si leneen ñëw si journal bi di Le Quotidien moom daanaka sax dafay ñëw ak ñun rek si li nga xamante ni moom moo di ak Guy Marius Sagna ak ki nga xamante rek moom moo di Mimi Touré ak Guy Marius Sagna sax daanaka la ñu bëgg rek moom mooy ñu daal di jébbal fukki ministre si li nga xamante rek moom moo di si kanamu haute cour de la justice ngir rek ñu daal di indi ay leeral si jamono ji nga xamante rek sax ay ministère la ñu rek daal di wax ni ñoom dañoo daal di laale si boobule rapport bu ñëngal li nga xamante rek moom moo di ak Covid 19 ak ay milliards yoo xamante ni daf see rek daal di nekk jamono joo xamante ni sax daanaka institution bi sax kii di Ismaïla Madior Fall moom moo rek daal di jiite bi les ministre de la justice ñu daal di si fekk rek kii di Mansour Faye bi nga xamante ni que yeneen ministre yoo xamante ni ñu ngi rek traîner si mbedd bi te benn procureur daal lu leen woo ngir rek ñu indi ay leeral si mbir moomee kii di Guy Marius Sagna nag ak kii di Aminata Touré sax daal di ñaaw lu leen mel ndax jàpp nañ ne sax ñoom ñëpp dañoo rek daal di bokk si nguur gi loolu waral rek yëf yi daal di yéex dañuy jógee foofu dem si journal bi di la Témoin ak Témoin quotidien nag moom li mu rek indi mooy Macky maître du jeu ou otage politique moom sax dafay samp ab laaj rek di wax sax ne ndax ki di njiitu réew mi Macky Sall moom ndax moom rek dañ ko jàppee ab otage politique waaye nag mu nekk nag ak maître du jeu maanaam koo xamante ne rek daanaka sax moom mooy buum di buum mi wala sax ndogal gi mujj rek dafay dépendre si moom ba tax na sax le Témoin quotidien moom daal di wax sax ne si li nga xamante rek moom moo di kii di professeur émérite bi di Khadijatou Oula Fall bi nga xam rek moom moo nekk daal si université Québec di sax wax ne njiitu réew mi Macky Sall sax moom dafa rek daal di am jafe-jafe si situation bi ko wër ndax ba jamono ji sax amul dara loo xamante ni artu na si jëmale ko si mbirum troisième mandat loolu nag mu nekk loo xamante ni lu indi jafe-jafe la si biir journal bi Le Témoin quotidien sax dañ fay fekk nag journaliste bi di Pape Alé Niang moom Pape Alé Niang sax daanaka état de santé dafa jéggi dayal lool bu ñu si kontak si Le Témoin quotidien moom def ñuy sax waxal ne am na sax benn ndajaloo taskatu xibaar yi nga xam rek ñoom tamit ñu ngi koy waajal rek mën a rek daal di artu si jamono ji nga xamante ni wér-gu-yaram Pape Alé Niang dafa sutante lool enquête quotidien sax dafay ñëw ak ñun ba tey moom it si situation Pape Alé Niang journal bi sax na boo ko yëree rek hospitalisé à principal kii di Pape Alé Niang a fait un malaise hier maanaam kii di Pape Alé Niang sax daanaka jot na rek def am benn malaise boo xamante ni am na ko ndiki démb fële si hôpital bu principal loolu waral sax boobule jamono li di kap daanaka sax rencontre na ak ñi nga xam rek ñoom ñoo di famille omarienne bi ci diwaanu Dakar ngir rek ñu daal di jéem a xool ndaka lañ mën a def rek ngir artu si mbir moomee si situation ak kii di Pape Alé Niang ba tax na sax bu ñu jugee si journal bi di enquête quotidien dañuy ñëw rek si Les Échos yéenekaay Les Échos moom da see ñëw si xët bi ni mu gën a yaatoo daal di rek indeel ñun kii di Pape Alé Niang en grève de la faim depuis son retour en prison kii di Pape Alé Niang moom mu ngay woy rek bii di grève de la faim loolu sax moo ko jural ndiki démb si altine ji wér-gu-yaramam dafa rek
daal di sutante waaye nag dafa gën a taka tembe ba tax na nag Ousmane Sonko démb rek mu ngi doon wax sax ni kii di Pape Alé Niang dafa rek daal di am malaise la toll si fukki waxtu ak ñeent si ngoon waaye nag kii di maître Ciré Clédor Ly moom mu ngay wax rek Pape Alé Niang dafa rek lott lool fekk sax ne dafa daal di ñàkk poids ak ay mbir yoo xamante ni bu ñu moytu rek fa mu ko nar a yóbbu ndox amu fa yoon ba tax na nag ñi nga xam rek ñoom ñoo di mbootaayu taskatu xibaar yi di yoo si CAP moom ñoom itamit ñu ngi rek daal di artu ñu ngi sax daal di sensibiliser ñi nga xam rek ñoom ñoo di famille omarienne yi ngir rek ñu mën a jukk si mbir moomee nga xamante ni jamono ji seen naataango bi di Pape Alé Niang dafa nekk si ay jafe-jafe mbokk yi internet ñu seetaan si Galsen Celebrity ba tey dañuy woyal xibaar yi ndiki tey ci talaata ji woyal ko nag ak journal bi di critique yéenekaay journal bi di critique sax moom dafay sax ñëw ak ñun si li nga xam rek moom moo di ñaari député yooyu nga xamante rek mooy Massata Samb ak Mamadou Niang Massata Samb nag ak Mamadou Niang ñoom daal nañ leen di rek condamné 6 mois ferme de prison yoo xamante ni ñoom ñaar ñëpp dañ koy daal di tëdd si kaso bi ginnaaw nag ba ñu amale woon nag ak jafe-jafe ak congo foofee sa biir assemblée nationale si fàttali sax yëf yi mu ngay xewee woon si bés bi nga xam ne rek ñu ngi amee woon si bote budget bu ministère de la justice foofee si assemblée ba Mamadou Niang ak Massata sax daal nañ leen di tëj juróom-benn weer si kaso bi boole ko amende bu juróomi million ba tey ñu desandi si journal bi di critique bi nga xamante ni sax dañ fay fekk ay étudiants yi nga xamante rek foofee si diwaanu Ziguinchor ndiki dem si altine ji étudiants yi nekk si diwaanu Ziguinchor ñoom ñu ngi doon naqarlu rek daal di taal ay pneu waaye boole ak sànni ay xeer di naqarlu nag li nga xam rek moom moo di seen maire bi di Ziguinchor di Ousmane Sonko étudiants yooyu nag ñoom la ñuy wax rek mooy kontaanuñ si anam bi nga xamante ni kii di monsieur le maire Ousmane Sonko bi nga xamante rek ñoom dañ ko rek daal du sàkku ngir mu fayal leen appartement étudiants yi nga xamante ni rek ñoom ñoo doon logé foofee sa Ziguinchor ak si yenn région yi ñoom étudiants yi sax daanaka démb maire ba futt la ñu def wàcc sur le terrain waaye nag policiers yi daal di amal ñoom it ab tir grenade lacrymogène ngir mën a disperser foule bi ba tey dañuy desandi nag li nga xam rek moom moo di journal bi di critique mu mel ni yëf yi dafa bëgg a critique si li nga xam rek moom moo di kii di premier ministre bi di Amadou Ba ba tax na nag Amadou Ba sax moom dafa rek daal di attaqué lii di conseil constitutionnel dañuy jógee foofu nag ñëw ba tey si beneen journal bi di alerte quotidien nag di wax sax ne kii di njiiti réew mi Macky Sall moom dafa gumba di tëxlu loolu sax la ko bindee Macky Sall sa bouche les oreilles Macky Sall jamono ji nga xam rek daanaka moom ngay daal di cip lii di coowal Pape Alé Niang waaye amagul benn jéego boo xamante ni def na ko ngir mën a bàyyi kii di Pape Alé Niang loolu yëpp nekk mbir yoo xamante ni rek journal bi di alerte moom daal na koy dëxañ si bile journal dañuy ñëw nag si journal bi di direct news moom dafay ñëw ak ñoom rek si étudiants yi nekk si diwaanu Ziguinchor yi nga xam rek ñoom ñooy taal dëkk ba si jamono joo xamante ni ñoom ñëpp dañoo am jafe-jafe rawatina nag si nga xam rek moom moo di maire bu magistère bu Abdoulaye Baldé bi nga xam rek daanaka ñoom ñoo rek daal di jëloon ni ni mel ngir rek daal di koy ñëwaat si jamono joo xamante ni ñoom étudiants yooyu kontaanuñ dara si seen maire boobu di Ousmane Sonko mu nekk loo xamante ni daanaka journaux yu bëree bëri ñoom jot nañ ci xëy ak ñun ndiki tey jii nii nga xamante rek daanaka étudiants yu bëree bëri ndiki dem daal nañ koy taal ñuy jógee foofu ñëw si journal bi nga xamante rek moom moo di suñu làmb nag dafay ñëw ak ñun ci défaite bi nga xamante ni kii di Balla Gaye numéro 2 am na ko si kaw kii di Boy Niang 2 Balla Gaye nag ba tax na suñu làmb moom dafay samp ab laaj sax di wax ne Balla Gaye 2 ndax dafay daal di rek jeexal làmb ji wala sax dafay daal di rek continuer làmb ji en tout cas lépp lu si mënta am moom jàpp leen ne guddi gu ñuy wax ak yéen moom ak kii di Balla Gaye 2 moom mu ngi si ay jafe-jafe ba tax na nag tribune du sport moom dafay ñëw ak ñun sax si li nga xam rek moom moo di kii di Balla Gaye 2 bay wax sax ne CNG dafa incapable rek daal di rek jàkkaarloo wala sax daal di dajale autorité bi loolu yëpp mu nekk ay mbir yoo xamante ni ñu ngi koy daal di nemmeeku di tribune du sport dañ koy jeexalee nag ak li nga xam rek moom moo di journal bi di l'info ginnaaw nag l'info ak quotidien moom ba mu ñëwee ñun si li nga xam rek moom moo di si au conseil des collectivités territoriales bi nga xam rek ni mu ko rek daal di tubbee moom point mort maanaam dafa nekk si jeexital waaye nekk si ñàkk doole bi nga xam rek amoon na ko lool ba tax na sax ne rek moom moo di lu toll si 150 nouveaux membres yi nga xam rek ñoom ñoo faree wala sax ñoom ñoo lañ war a tabbu si boobule institution bi di au conseil des collectivités territoriales si jamono joojee nga xamante ni 70 yi nga xam rek directement kii di njiiti réew mi moo leen di daal di nommé par décret numéro 2022 1921 waaye nag si jamono joojee ba tey rek ñu ngi xaar njiitalu au conseil bi ñu jeexaloo ko rek ba tey si biir journal bi ak ki nga xam rek moom moo di la nouvelle star sénégalaise di Vigy nag bi nga xamante ni moom tamit
daanaka atam sax amul lu toll si ñaar fukki at ak juróom mu nekk ab xale boo xamante ni ginnaaw ba mu duggee si histoire musique sénégalaise kii di Vigy nag daanaka mu ngay indi ab polémique waaye di indi coow si réew mi ba ginnaaw nag ab concert boo xamante ni daanaka amaloon na ko foofee sa diwaanu Grand Théâtre wala si Esplanade ba Vigy sax concert wam boobu mujjul aatu ba tax na nag l'Info Quotidien moom daal di rek wax ne Vigy concert gi s'est fermé puis interrompu pour question de sécurité mu nekkoon mbirum li nga rek moo di kaaraange loolee waroon rek ñu daal di daggal boobule concert bi mu doon amal foofu li la leen indiloon di ki tey li gën a fës si talaata ji acom ñetti fan si weeru janvier bi sa atum 2023 ñu ngi leen di ñaanal kenn doon ci jàmm bu leen fàtte abonné si Galsen Celebrity ngir ngeen mën a am lépp lu gën a leer si xibaar daar si Galsen Celebrity ñu ngi leen di ñaanal ngeen yéene ko jàmm bu ëllëg si àllarba bi jaa ngeen jëf